mi yëpp di wax tuuti ci sëñ Momadou Seck wax di waxtaan ko jëmale ci jigéen ñi ku xam Seydina Alassane Salam xam ne ku daan wax ci lu mel noonu la daana toog ci kër gi nit ñëw fekk si ko ne ko man de sëñ bi damaa sonn loolu sama àdduna ndax mënuma am dara te lu nit di def ci coono rek maa ngi koy daj mu sigg xoolal ne la suñu borom xamal na ma ni sa ndey moo la tooñ ndax ba muy sëy sa bàyyi daa toppoon taaram sa bàyyi waxee benn mu wax fukk tiim ko bu ko sa bàyyi diggalee du def bu ko teree du bàyyi loolu moo la jàpp dara du ko dindi lu nga wut musóor sa musóor wax sa ndey mu takk musóor ci baatam nga omat comme xar mu raam toroxlu raam bacc sa bàyyi jox ko musóor gi ne ko baal ma àq su baalee sa ndey te ñaanal la loolu jot di ko jot kenn ëpp la wërsëg ci réew mi waaye loolu moo la xañ ci wërsëg kon képp kuy jigéen te jaaragoo fii fexeel ba bul jaar foofa képp ku fa jaaroon sañ ngaa def li mu digaloon kooka yi nga def ko ndax aaya alxuraan yi aaya bu ci nekk am na sababu nusul la waral mu wàcc képp koo xam yaa ngi ci loolu ba àdduna yu tukki aaya boobu yow lay waxal ci loola kon mën nañ ci sukkandiku ne képp koo xam ne jaar nga foofa fexeel def lii suñu borom mën na ko tegg ci kàttanam ak coobareem kon jigéen ñi li ma wax mooy nañ góorgóorlu kii ñu tuddee tout tànk bi soxna Jaaratullaa dëkkaale suñu borom bi ku ne xam ne lam daj ci kër Maam Mor Anta Sali ak lam fa daj ci ay coono moo waral mu am ko mel ni Sëriñ Ahmadou Bamba Xaadim Rasuul kon loolu jaruñu di ko nettal ñëpp dégg nañ ko waaye li ma bëgg a wax mooy képp kuy jigéen tey dégg kàddu gi na nga fexe ba na nga wekk sa borom kër ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko isa salat mar'atu xamsaha wa saamat sahra ba xadis ba jeex nee na képp jigéen boo xamante ne nii foog nga waxtu yaa ngi julli juróom woor weeru koor wattu sa bopp topp sa ndigal borom kër bu keroog yamal xiyaam bu taxawee ba métti nee na nañ ub benn buntu boo xam buntu àjjana yi jigéen rek lañu wax na fa jaar mu jaar ci buntu bu ko neex mu duggee fa loolu jigéen rek moo ko mën a am te bool na ci sart yooyu da koy may loola mu topp borom këram kon jigéen ñi nañu góorgóorlu koo fi dégg mu baax it bu ñu wax ne naan doomi soxna góor nag mën naa am doom ja am ci barkeem loolu barkeel la waaye nag lay tax nit ki egg fa mu war a egg dëgg ndey moo koy liggéey te ci kër baayam la koy liggéeyee kon nag nañu bàyyi xel loolu tey góorgóorlu bu baax dimbali suñu bopp dimbali suñu njaboot xu anfusakum wa ahlikum naaran loolu la ciy dugg na nga fegal sa bopp safara te fal ko sa njoñ te loolu li ci ëpp solo nag mooy jigéen ñi ndax jigéen bu fekkee mi ngi sëy sa Alassane Salam daana wax ne jigéen bu su fekkee ne mi ngi sëy ci sëy borom këram ci nam waree di topp ay ndigalam bàyyi teram tam dëppoo ak islaam nee na teeraangam day tàmbali fii ci àdduna ba keroog yom xam te kenn du ko tëj fekkee day def safaan ba nag nee na bu say mbugal tàmbalee ci àdduna dootu dakk ba keroog naari jahannama te loolu yëpp jigéen lay dellu kon na jigéen ñi gën a góorgóorlu te gën a dëggal borom kër yi te nangul leen li ci des nag mooy léegi jamono ji fi mu toll jataay yi mel nii su ma ci demee damay profité wax soññ nañ bàyyi xel ne dee mi ngi daw wut suñu te ñun ñu ngi daw waaye dee mi ngi daw wut suñu te daw bu ñu dee daw 100 kilomètres à l'heure moom mi ngi daw 1000 kilomètres à l'heure te yàgg dara la jot fii ñu toog mbooloo mi lu examen nag épreuve yi jox nañ ñu ko li ñu war a defee examen yëpp wax nañ ñu ko pare mooy na ngeen julli na ngeen woor na ngeen rafetal seen mbokk yi jullit na ngeen fonk waajur yi rafetal jëmale ci ñoom na ngeen maytu bàkkaar na ngeen maytu jëw na ngeen maytu ba mu jeex ñëpp xam nañ ne lii la ñuy laaj ci bàmmeel loo nekkee woon àdduna daan nga julli nga ne déedéet te wax nañ ne boo dul julli nanga ma la ci fekk da nga mooy yàlla nga ne waaw te wax nañ ne boo dem mooy yàlla nanga ma la ci fekk kon lépp loo xam ne suñu borom war nañu ko laaj ëllëg rek jox nañu ko ba pare examen bi ñuy def lépp luy épreuve rek suñu borom jox nañu ko pare kon képp ku échec ci yow la kon nag yàlla na yàlla sàmmuñ te aaruñ te jubal ñu di wax lenn ci ay témoignage ci Seydina Alassane Salam rek ci responsabilité bi nekk ci li ma wax imam léegi man lu jafe la ndax ku xam te moom ñoom li mu wax léegi ne ràññee ngeen ñun ràññee nañ imam dafa nekk loo xam ne dara ëpp ko solo dara ëpp ko poids ci islam waaye nag mu làmboo ay responsabilité yoo xam te yu kawe la te léegi gis nañ ne ñu bëri dañuy xëccoo lu mel noonu waaye nañ fexe ba ñu koy xëccoo nañ mel ni nii may bëgg a wax imam du rëy du diis te ku oyof lay doon borom xam-xam lay doon dama dem def den témoignage ca Touba seeti koo xam ne mi wax ne dafa bis mu ñëw siyaar Seydina Alassane Salam bi mu ñëwee toog nee na am ku jóge fële màgget ba sëgg yor bantam ñëw toog sëñ bi ne ko bul toog yow de dëkk ba nga jógee seen imam ba leen fay gis daaw la gaañu mu ne ko wax nga dëgg daaw la gaañu te ne maa ngi koy doo gis mu ne ko ba mu faatoo ba léegi ñu ngi koy buggal mu ne ko lu tax waral loolu ñu koy buggal mu ne ko dara waralu ko loolu ne dafa am bis mu war a jiite jumaa mbooloo mi yëpp daje imam bi mu ñëwee ba toog xutba bay bëgg a toog pour julli jàppam toj mu rëy wax ne sama jàpp toj na mu jiite ju mbooloo mi Alassane Salam ne ko loolu lañ koy buggalee kon imam dafa nekk responsabilité bu diis la
kon nag ñoo ngi bàyyiloo xel ñëpp ne yii ñuy wax nii yëpp dañ koy wax rek ngir nit bul rëy bul diis te it bu la lu mel noonu gaaree yëpp yëgal la ñëpp ne loolu gaar na la waaye kon yàlla na yàlla dolli ñu ak njub ak dëgër yàlla na yàlla su moom sàmmuñ te aar ñu te musul ci mboolem ñi xam te ne ay bakkaar la yàlla na yàlla su moom yee suñu sirit yi ñu jëmale ci lu neex yàlla. Sénégal mënuñoo fay Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. jërëjëf borom Touba. jërëjëf borom Touba. ndax loolu moo dara ko mu ngi oto sax. li muy rëy kër li muy ponkal ak ponkal li muy bëri ay gaal ak i maqaam moom seen salaam di jariñ yàlla dëkk da koo sàkk ngir fay ko Sëriñ Tuubaa. jërëjëf borom Touba. jërëjëf borom Touba. jërëjëf borom Touba. wax ni Sëriñ Tuubaa mooy sama wéy bu góor ci bàtt man doomu baatum Sëriñ Tuubaa la. Sénégal mënuñoo fay Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. jërëjëf borom Touba. jërëjëf borom Touba. ndax loolu moo dara ko mu ngi oto sax. li muy rëy kër li muy ponkal ak ponkal li muy bëri ay gaal ak i maqaam moom seen salaam di jariñ yàlla dëkk da koo sàkk ngir fay ko Sëriñ Tuubaa. jërëjëf borom Touba. jërëjëf borom Touba. jërëjëf borom Touba. wax ni Sëriñ Tuubaa mooy sama wéy bu góor ci bàtt man doomu baatum Sëriñ Tuubaa la. Sénégal mënuñoo fay Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. jërëjëf borom Touba. jërëjëf borom Touba. ndax loolu moo dara ko mu ngi oto sax. li muy rëy kër li muy ponkal ak ponkal li muy bëri ay gaal ak i maqaam moom seen salaam di jariñ yàlla dëkk da koo sàkk ngir fay ko Sëriñ Tuubaa. jërëjëf borom Touba. jërëjëf borom Touba. jërëjëf borom Touba. wax ni Sëriñ Tuubaa mooy sama wéy bu góor ci bàtt man doomu baatum Sëriñ Tuubaa la. Sénégal mënuñoo fay Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. jërëjëf borom Touba. jërëjëf borom Touba. ndax loolu moo dara ko mu ngi oto sax. li muy rëy kër li muy ponkal ak ponkal li muy bëri ay gaal ak i maqaam moom seen salaam di jariñ yàlla dëkk da koo sàkk ngir fay ko Sëriñ Tuubaa. jërëjëf borom Touba. jërëjëf borom Touba. jërëjëf borom Touba. wax ni Sëriñ Tuubaa mooy sama wéy bu góor ci bàtt man doomu baatum Sëriñ Tuubaa la. Sénégal mënuñoo fay Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. jërëjëf borom Touba. jërëjëf borom Touba. ndax loolu moo dara ko mu ngi oto sax. li muy rëy kër li muy ponkal ak ponkal li muy bëri ay gaal ak i maqaam moom seen salaam di jariñ yàlla dëkk da koo sàkk ngir fay ko Sëriñ Tuubaa. jërëjëf borom Touba. jërëjëf borom Touba. jërëjëf borom Touba. wax ni Sëriñ Tuubaa mooy sama wéy bu góor ci bàtt man doomu baatum Sëriñ Tuubaa la. Salli ala man